xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Waly Diouf Bodian nekk personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di directeur général bu port autonome bu Dakar si luñ daal di àtte démb 18 supporters sénégalais yi nga xam ne dañoo daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd daal di jël ñenn ñi daal di leen di tëj lu tolloog atu kaso ñeneen ñu jël leen daal di leen di tëj lu tolloog juróom benn weeru kaso am ñoo xam ne dañ leen a daal di tëj lu tolloog ñetti weeru kaso. ginnaaw ba verdict boobee wàccee ba noppi kii di Waly Diouf Bodian yëkkati na ay kàddu daal di jàppal tànk bu baax a baax supporters sénégalais yooyee si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Waly Diouf Bodian ne supporters sénégalais yooyu nga xam ne dañ leen a tegoon loxo de manière arbitraire ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc ne ñooñee nu gaynde équipe nationale yi taxawoon temm daal di joxe lépp ba andil réewu Sénégal ndam li ne ñooñee tamit ci biti noonu lañ fa taxawoon temm di leen may doole di teewal réewu Sénégal nee nag ñooñee ba ñuy génn di daan dem Maroc ci turu Sénégal lañ fa nekkee woon ndax ne drapeau Sénégal lañ doon défendre ci biti nee nag sëgëm am na ak procédure judiciaire bu étrange buñ daal di amal seen kaw ne moo ngi daal di sàkku ci régime bu bees bi nga xam ne si la daal di bokk que ne ñooñee bépp prime bi nga xam ne jëloon nañ ko daal di koy jagleel waa staff technique bi waaye tamit daal di koy jagleel joueur équipe nationale bu Sénégal ñu daal di koy jël tamit daal di koy jagleel 18 supporters Sénégal yooyu nga xam ne actuellement daal di nañu jël ay daan yu 10 daal di koy teg seen ndodd ci benn procès bu étrange buñ daan amalee ca biir Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.